sant dégg nañu wax ji gis nañu jëf yi ma ngi leen di seede saxaadatu suuri mooy seede fan gannaaw loolu ci kabaayir yi la bokk nga yi gën a màgg ci bàkkaar la bokk saxaadatu suuri ci kabaayir yi la bokk moo tax noonu koy teet ku sunu ko yéene def kon nag ama sayidina ila bi ma alim na ama kunna lil ghaybi xaafisin ñu ngi seedeel nañ yéen ñi ne li ngeen jëflantee ñun ak li ñu waxoon lépp ñun Sëñ Tuubaa dara génn ko ci ñun boo ko jàppewul la wax jàppewoo ko lam jëf xanaa jàppe ko loo jot maa jàppe loo dégg loolu moom yàlla teguñu ko seet na ne nii ñii ni ana ngeen ni Sëñ Tuubaa jëf yi ngeen di jëf ci màggal gi ak ci gàmm yi mënuma koo lim jëf yi ngeen di jëf ci daara yi mënuma koo lim lii tëj ci la bokk waaye mosuñu cee jóg ñun lépp nag Sëñ Tuubaa ngeen ko indee fi noonu lañ ko nangoo noonu lañ ko jàppe li ngeen jëfi moo doon seere liggéey Sëñ Tuubaa jàng xasida yi ak joxe addiya yi ak fu sama li nga jëm rek yéen nga fa jëm bu dem ca daara yi gis seen i jëf ñu ci kër gi gis fi seen i jëf ba ci kër Sëñ Tuubaa nga defa ne ci yére yëpp yéen a ko fa andi waaw nag noonu rek am lañ mën a seere ne yéen a ngi jëf ci yoonam yi te di ko doxale ci moom ñu ko nangu ci ay loxoom ñaan ak ngërëm a fekk leen ci ngeen yàggul koo defal ñu yàgg ko nangu addiya jën yi mu waxoon ci addiya yàlla na leen ci fekk wax na ne bokk na ci njëriñu addiya ñu loolu addiya jëriñ te boo ko daree bokk na ci njëriñu addiya di bari la néewoon di barkee la bari woon di def fa dara nekkul woon fekkee fa mu jógee bari na fa mu barkee ko fekkee nii na fa mu bari ko fekkee dafa nekkul woon mu def ko yàlla na fekk ci lii ñëpp te soo di feel nañ ko feel na ñu ne jëfantee bu baax yoonu Sëñ Tuubaa loo xam ne jëmam dong nga tax dara ñu ne feeñee lépp dañ lu baax la moom la noo mën a seere moom la noo mën a jàppe mooy wax ji ñu ngi saa ni ma dama ngërëmam fekk nañ ci bu baax a baax ñu ngi àgg ci yoon yi jëf ci ak jëriñ suñu àgg ci am na lu ma leen waxal nag ci màggal gi ak gàmm gi danaa yéen li ngeen def ci màggal gi moo laa jàpp muy sama màggal li ngeen def ci gàmm gi mu laa jàpp muy sama gàmm ndax nag ne mu ko yéenewul yémul fenn waaye def ngeen ci loo xam ne bi mu laa bëgg mu demee na mënu maa def ci sama loxol bopp muy sama tànk yëpp dañ may defal seen jëf yi ngeen defal màgg yi nag jàpp taxal sama xel daal jàpp naa ne màggal naa jàpp naa ne gàmmal na te maa ngi koy fàttali ñëpp taal nag seen loxo waaw xëy na fa yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication. bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.